Auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah groupe As-Samadiyya ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm di balu xaq tey baal ñëpp di ñaan sunu borom boor jéggal di jiital si nuyu ak ziar bi kilifa ak jotaay bi Sëñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér gu yaram di teg nuyu groupe bi ci loxol coordinateur sëñ Maam Sëriñ Sàmb di fekk ci bunt bi sëñ Baab Cheikh Fall Pape Cheikh ñu ngi lay ziar du bari da jaajëfal ci taxawaay ba yitte ji di nuyu Baye Moustapha Diané même seen ci kaw di nuyu waa groupe bi yëpp rek bàyyiwuñ kenn comme niñ ko baaxoo àndeeg yéen di tënk lenn si dundu mag ñi nga xam ne ñu àndoon ak ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mag mi nga xam ne tey moom leen andi woon ba tey rek muy kenn si ñu àndoon ak ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul doonoon jàmbaar doonoon ab liggéeykat doonoon jaamu ko yàlla mag a mag a mag te mag moomee mooy as-Sayxu Masamba Faati Buso di kenn ci doomi Cheikh Mouhamad Buso yi ñu gën koo xam ci Serigne Buso be waajuramu jigéen mi ngi tudd Soxna Faati Balla Mbàkke Kubra Serigne Masamba Faati mi ngi gënee àddina Saalum ci atum 1865 ci miladiya mi ngi jàngi alquranul karim ci waajuram Serigne Buso be nekkoon ku teel a wëttu alquran wëttinu rafet am ci ak may lool ndax Serigne Mbàkke Buso daan na wax naan yaxu alquran gisuma ku ci man Serigne Masamba Faati Buso njàngum xam-xamam waajuram moo ko jàngal yenn téere yi waaye gis nga ne mi ngi àggale ci Serigne Touba ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ndax yàlla def na moom mu doonoon ku takkook Serigne bi te teelee ko lool ànd nag moom lu mat fanweeri at daan na jàngale alquran te mënoon ko lool bokk na ci ñim jàngal moom Serigne Masamba Faati Buso Serigne Modou Buso taawub Alxaaji Mbàkke Buso ak Serigne Baara Ñang ak Serigne Masamba Kanni bi Serigne bi di sanc Daaru Salaam ñam àndaloon nag ci la bokk moom Serigne Masamba Faati la cay firnde moo di Serigne Mahamadou Moustapha bi mu ganee àddina mu am ndaw lu ñëw wax ko Serigne bi di ko wax ci Serigne bi kon bi Cheikh Moustapha Mbàkke al Karim ganee jamono am ndaw lu ñëw di ko wax ci Serigne bi fekk mu julli ji sa jàkka ja fajar ba génn ànd ak Serigne Masamba Faati ndaw li wax sëñ bi ne ko soxna Aminata Lo am na gune sëñ Tuubaa ne Masamba demal defal ko lu nuy defal ku gane àddina maanaam bindal ko toqental ak yi ci aju daal di koy jox aw këyit bind ca moor ne ko bu nu àggee ca bés ba te génnuma fekk booba sëñ bi mi ngi ci xalootu yim daan def sëñ Tuubaa ne ko bi ñu àggee ca bés ba te génnuma na nga woo sa baay ak Serigne Mor Jaara ñu tudd ko Serigne Masamba Faati daal di def noonu waxtu wa jot Serigne Touba génnul Serigne Busoobe ñëw ak Serigne Mor Jaara Serigne Masamba Faati jox kayit wa Serigne Busoobe xool ko ba mu yàgga daal di koy tuddee Muhammadul Mustafa loolu sax Serigne bi daan na ci yéemu Serigne Busoobe bokk na ci fukk ak juróom ñaar yi ànd ak Serigne bi sanci Touba nee na guddi gënu fa njëkk fanaan danoo fanaane jàng alxuraan ba bët set bokk na ci kéemtaani Serigne bi ñoom ña ko doon jàng ku nekk jàng nga ab kaamil te yëguloo ko ndax kii daa tàmbalee ca bopp ba kii tàmbalee Mariam ba nu àggalee Serigne bi ne xanaa yow man ngaa jàll ba naasi Serigne Ibrahima Buso doomam nee na Serigne Masamba la ak Serigne ma Yaasin Ummi Jeng ñoom la woon mu wax Serigne Masamba tàmbalil Baqara ca noonu lañu fanaan ba fajar jot bés booba wax na leen fa lu yéeme juróom-ñaari weer yi njëkk ci sancub Tuuba lépp moo Serigne bi ñooy takkoo lu Serigne bi jëfandikoo ci saayir rek lépp moo koy defar moo xam lu ni lekk la wala boog lu nuy naan la Serigne Touba wóoloon ko lool moom Serigne Masamba mu nekkoon kenn ci moom maanaam aminu siri yi ci loolu la nekk ba Serigne bi dem ci géej gi bi mu ñibbisee bokk na ci ña demoon Ndar teeru Serigne bi dem na Gànnaar
kaamil yi kaamil bi sëriñ Mbàkke bindaloon sëriñ bi moom moo ko yóbbul ca jamono yooyu gànnaar ndax boobu sëñ bi ngoon gànnaar waaye sëñ Masamba it dem na ci yéen Jolof ay yoon yi sëriñ bi moo ko woolu yi day ziyaara ji sëriñ Modou Khari Bousso nee na soxna Aminata Kanne Bousso moo ko fa yóbbu ci ndigalal sëriñ bi soxna Faati Isa Diop waajuru maam Cerno yàlla dogal na bi muy wàcce fa la ko fekk bi ko sëriñ bi taxaw bu noppi moom la yebal ne ko gungel ma ko mas naa am benn bés sëriñ bi ne ko yow Masamba seetlu naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa yu nekkee ci man ñu baari bu nu nuyoo mu dem te yow su fi nekkee soo nuyooyee du dem fekk boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga fa mu ne ko sëñ Tuubaa ne ko ma wan la ko sëñ Masamba ne ko man kay su ma la dee gis rek su ma la dee gis nga di ko gis doy na ma waaw su ma la dee gis nga di ko gis doy na ma kon li ab tënk la ci dundug Cheikh Massamba Faty Bousso di ñaan sunu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkem allahumma salli ala sayyidina muhammad hadada ma fi ilmillah salatan daimatan bi dawam mulkila